dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñuy siifut ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ki nga xamante ni bii nag mooy Samba Ka ñi ko waroon a gën a jàppale ginnaaw bi nga xamante ne bii ñooy jël ay ngejju di gej yi tànkam ngir mu daanu nekk noonu li ko waral mooy compte bi nga xamee ne mooy compte TikTok am bi mu doon dégale askan wi moom nag la ay ñenn ci sénégalais yi di kalaame ak waa TikTok ngir ñu boleke ko di wan ne kat ne Samba Ka mi TikTok am bi da ciy génne loo xamante ni bi waru ko ci génne wala mu ci wax loo xamante ne bi ni waru ko ci wax foofu ci compte li nga xamante ne bi mooy compte TikTok bi moom nag ki nga xamante ne bi nag biñ koy signalé ngir ñu tëj ko ni ko noonu nag wax nañ ne jot nañoo tëj li nga xamante ne mooy compte TikTok Samba Ka mi nga xamante ne fan yii ci jamonoy tabaski gi miin nañ ko lool ci réseaux sociaux yi nekkee YouTube beeg Facebook bi ak li nga xam ne mooy TikTok bi waaye nag loolu lépp nag xëy na sénégalais yi jàppale waat ko ngir mu mën a am yeneeni compte yu gën a mag